alhamdulillahi rabbil alamin ma jóg man sant feeti sëriñ bi may teral vayeen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk julli di mbokk taalibe yi ginnaaw biñ leen ñaanalee aw yiw dal ci seen kaw ba noppi dañ leen di wax li nga xamante ne si ni mooy gën a mottali woowee la yiw mooy ñi nga xam ne dañoo amoon tawat ju leen jaaxal lool ñu dem fu nañu kër yi ñii di jëm kër docteur ñii di wëri ci àll bi ku leen bàcc seen jaaxle jeexal tàkk yéen waa Touba Mbacké kan moo ko jeexal Serigne Modou Touré mi nga xam ne moo nekk fële ci hôpitalu Jéem ma ci ginnaaw hôpital ba kay as boo fa ñëwee ba taxaw fa di nga jokkoo ak Serigne Modou Touré dina leen wax ni ngeen ñi def ba jokkoo ak Serigne Modou waaye nag bu fekkee da ngaa amoon tawat junne bu joxan mi ngi sa yaram boo ñëwee ci Serigne Modou dina la listixaar wax la li nekk ci sa yaram ci kàttanu yàlla bu leen yàlla sa borom jiboolee tawat googu dina dañ ci yow ba selwi ci bu fekkente ne tamit da ngaa amee lii di hémorroïde li nga xam ne moo sonal ñëpp gi jamono ji boo jokkoo ak Serigne Modou Touré sa tawat dina saafarawu ci kàttanu yàlla l'observateur te indil ñu lu bees tàq nag ki nga xamante ne si ni mooy Serigne Modou bu fekkee da ngaa amee pays joo xamante ne si ni dafa métti loolu te pays xam na day faat boo ñëwee ke Serigne Modou mu saafaral la ko nooy def ba jokkoo ak moom da ngay def 76 845 74 5 jokkoo ak Serigne Modou daal mu fajal la sa faju aajo bi nga xamante ne si ni moo la daloon waaye nag lépp lu aju ci mbirum pajum olof gëm naa ne moo ci suta moo ci man te yàlla sa borom may na ko ci bu leen yàlla boole daal boo ñëwee ci Serigne Modou Touré yàlla sa borom daan def sa tawat daal di saafaraw ci kàttanu yàlla majiba day jàpp ay mbég yu rëy yoo xam ni ëpp na xel di sol ci saa xol bi ak saa kër gisee pusuba du jekki waxtu ba woowee waxtu weyte fa bul lu yéemu jox ma du man koy deeti si kaka ba